bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokk leerlu sa diine ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. tey ñu ñëw ci laaj yi nga xamante ne ñoom ñoo fi rot si. laaj bu njëkk wi kii moom nee na yan ñooy jëmm yi nga xamante ne dañoo laab, maanaam mbir yi nga xamante ne dañoo laab. waaw, ci loolu ci tënk liy cosaan ci diine mooy lépp loo xamante ne dafa bàyyi ko ci kaw suuf ak lay judd ci kawam lu laab la. sobe bi ci nekk na sobe bi day ñëw tàbbi ci, wante avant sobe bi di tàbbi ci lu laab la woon. la ci njëkk mooy luy dund, lépp luy dund du am bakkan di dund lu laab la, donte xaj la walla mbaam xuuf la. loolu laab na, la nekk ca moom dafay laab. bu boobaa ñàkkam luy laab lay doon, ay rongoñam lu laab la, ay ñandaxi tamit lu laab la, ay yu tamit lu laab la. nenam tamit lu laab lay doon, lu dul nen boo xam ne dafa yàqu nëb, walla nen boo xam ne dafa jaxasoog dem ba jaxasoog deret. bu boobaa loolu sobe lay doon, mais tant que loolu amu ci rek bu boobaa nen ba lu laab lay doon. kadaalika tamit bàyyi ma bi nga xam ne daf ci nekk lu laab lay doon, bu nekkee dañ ko rey reyu sharia te mu dagan it ñu lekk ko. noonu it tamit jën loo xamante ne méddeem lu laab la, bu boobaa moom it dafay laab. loo xam ne méddeem lu laab la, lu jóge ci moom dafay laab, comme jën nga xam ne méddeem dafa laab, lu bàyyee ko ci moom dafay laab. amaana li nga xamante ne moom dafa méddeem sobe la, bu boobaa lu bàyyee ko ci moom ginnaaw ba mu méddee boobaa tamit sobe la, comme gàtt nga xam ne méddeem sobe la, boobaa lu bàyyee ko ci moom sobe lay doon. wallahu taala aalam.